gis la tey mu taw bu njëkk ndox mi taxaw fii nii mu nekk benn habitude boo xamante ne daana am fii au niveau de Kër Massar village mais la population de Kër Massar village mosuñu gis benn autorité boo xam ne tey am na taxawaay bi nga taxawee nga mel ni ku ñëw tey au secours des populations. waaw salaamaaleykum maa ngi nuyu waa KM Info ak ñëpp ñi koy seetaan comme ni nga ko waxee rek première taw bi moo ñëw mel nii moo tax ñu wàcc ci terrain pour jàppale askan wi boo xoolee moto pompe bi fi nekk mairie bee ko indi mais amoon nañ ko téye ko di xaar mu taw première taw pour ñu mun a am situation exacte sur le terrain fan nañ jëm ak lan lañ war a def moo tax moto pompe yi dañ ko téye woon denc ko ba mu tawee démb si guddi bañ xëyee dañ indi moto pompe yi pour xool naka dañuy soulager population bi ndax bu mun fee jógee. donc mu mel nii aussi chaque année fii dafay mel nii ba nga xam ne population bi ñoo doon génne seen ay moyens ren nga ñëw nag pour dimbali leen mais est-ce que yaa ngi préconiser yeneen solution yoo xamante ne war na mën a nekk ba bañ a nekk pompe rek. waaw population bi moom nañ leen di gërëm parce que bañ ñëwee fekk nañ ñoom ñu yor benn moto pompe boo xamante ne si commencé woon na kii ndox bi mais capacité bi moo rëyul woon moo tax ñun moto yi nga xamante ne dencoon nañ ko moom nañ indi pour ñëw yokk ko si pour ndox bi gën a mën a dem boo xoolee tuyaux yi nga xam ne tuyaux yu mag la mooy dragon yi moom nañ fi indi mais lii nekkul solution boo xam ne solution durable la donc lii nañ koy def pour ndox bi mën a dem circulation mën a dem mais également ñi nga xamante ne si fii la ñu dëkk mën a nekk si jàmm donc c'est une mesure boo xamante ne si c'est juste temporaire mais incha allah rabi ñoo ngi xool naka la ñuy utee yoon ba ndox bi ñu jëmale ko si canal bi maanaam bés bu tawatee rek nga xam ne day dem directement si bassin de rétention bu nekk si ginnaaw fii. d'accord moom nga mel ni ku wax ne da nga doon xaar première ndox yi wàcc si kaw. pour am effectivement situation bi ni muy demee. effectivement xam na ni ñu doon demee mais comme te dañuy doog a toog nekk équipe bu bees il fallait ñu xaar taw bi wàcc ba pare comme ça ñun instant bi dañuy def le tour de Kër Massar Nord fépp foo xamante ne si war nañ fa indi moto pompe rek ak kii ñu indi ko fi donc loolu moo tax. parce que moto pompe yi wax naa la ko sànq dencoon nañ ko bu yàgg mairie ba léegi situation première taw bi nañ doon xaar tey mooy première taw ñëpp wàcc nañ sur le terrain buñ paree fii feneen lañ jëm def installation yi pour nawet bii nii yëpp et incha allah balaa nawet bi di ñëw ñu xool solution pérenne yi nga xamante ne si moom lañ bëgg a installer. une dernière question monsieur le maire est-ce que am nga situation actuellement au niveau de Kër Massar Nord. waaw am na point yu bëri ñu signalé day taa mais li si bëri instant bi moo ngi dem parce que équipe bi nañoo xaaj boo xoolee ki chargé commission environnement nekkul fii moom moo ñu côté unité 14 unité Boune foofu tamit ndox baa ngi dem mais buñ paree fii fa nañuy jëm côté cité marine tamit woo nañu fa buñ paree nañuy dem en tout cas tey ñoom balaa ñoo tëdd dinañ def situation Kër Massar Nord bi yëpp def fa moto pompe yi nga xamante ne si mairie bi dencoon na ko di xaar pour dimbale askan wi donc moto pompe yi nga gis fii yëpp mairie bee ko lijjanti mairie bee ko moom et nañ koy jagleel askan wi rek pour ndox bi bañ leen sonal. merci beaucoup monsieur le maire. merci beaucoup maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. ñu ngi taxaw ak chef de village bu Kër Massar ñu am habitude nag chaque année lu mel ni di répété wu ren nag mu mel ni dafa am benn situation bu exceptionnelle mooy que ne monsieur le maire de Kër Massar Nord wàcc si tali bi pour ñëw dimbale ñi nga xam ne ñooy population nan nga ko jàngate. waaw bala maa wax dara damay nuyoo di gërëm xale yi. ñi nga xam ne bi ñu xëyee fekk na leen fi di gërëm waa maire bi aussi vraiment tey bi ma xëyee Ami Ndiaye moo ma jëkk woo ay 7 heures ne ma tali bi fees na ma ne ko kon maa ngi génn xoole xale comme ni ñu ko daan def yàlla dogal nag avant lii dama amoon ay kóllëre muy Ablaye Diouf ak Sène bi ma wooyee Ablaye Diouf ma ne ko laay problème am na mu ne mu ñuy ñëw vraiment mu sedd suñu xol lii moom. wax naa danoo am tey un plus loo xam ne mosuñu ko am ci dëkk bi vraiment ñaati at ñu ngi ngacc fii ñëpp gis nañu kenn mosunoo dimbali kenn mosunoo jàppale ñun ñoo doon pompe yi man maa cotisé gars yi ñu jënd tuwe yi man maa cotisé gars yi ñu jënd mais sama rôle nag moom mooy du ma sànni xel du ma xasaate chef de village laa gi ma yàlla dénk moo tax ñuy sonn monsieur le maire bi nag franchement parler suñu xol tey amul village bi man su ma bëggee ñëpp bëgg franchement suñu xol sedd na di ko ñaanal yàlla fanam gudd li mu man mu gën koy man puisque lii moom c'est un plus vraiment am lii su soo ba léegi ñu ngi fi Moussa vraiment affaire bi macha allah daal macha allah vraiment ñu ngi gërëm monsieur le maire nii mu taxawee lii lañ soxla ci maire amul leneen bul su xool ne kii nangam déedéet yow bu su population amee problème jàpp ci lii lañu doye maire xëy na man ndaw naa ni de mais sama kàddu mën naa sori lii lañ soxlaa maire ñun ñu soxla ko tey mu ñëw taxaw jàppale ñu mais c'est l'essentiel bu ñu wanoon ginnaaw bi ñu def nan daan def rek mais comme alhamdulilah bi mu ñëwee jàpp ci suba ba léegi ñu ngi kon du ñu def lu dul di ko ñaanal fan wu gudd gu ànd ko wér li mu mënoon nag de population bi na leen di gestu rek ñun loolu mooy suñu problème fii ku ñu ko defaral vraiment waaw sant nañ la gërëm nañ la loo bëgg nag ñun village waa lan ay village waa lan ay lébu lañu ku ñu jàpp ñu jàpp la ku ñu bàyyi ñu bàyyi
comme moom nag gis nañ ne def na premier pas ñun daal ñu ngi ci ginnaaw amul benn problème vraiment di ko jaajëfal équipe am xam nga tey équipe yëpp tout équipe moom mu ngi fi Kër Massar di nu jàppale mais loolu la ñuy doy mel. déggoo Moussa ci biir wax naa la ko nee naa la ñun ñaata at ñu ngi fii nga mësunoo am ndimbalam kenn mësunoo jàppale wax naa la pompe yi man maa ko cotisé woo ñoom Aldo ay Ndour ñu jënd xaalis ñu jënd kon tey moom bu maire bi taxawee fii indi pompe indi ay tuwa waaye sunu xol sedd na waaye Moussa loolu mësuñu ko am ba Kër Massar ba léegi mësuñoo am lii kon donc moom bu ñëwee tey ci suba gi ànd ak ñun ci liggéey bi di ñuy ŋàcc ndox mi sunu xol sedd na ci moom. jërëjëf merci beaucoup. non vraiment yéen moom mooy yooyu merci vraiment ñu ngi koy gërëm nekk tout chef de village bi kontaan na les délégués de coach kontaan nañ tout le Kër Massar waa kontaan na vraiment ñu ngi leen di gërëm leen. lii moom mu ngi fi door a am guleet mus fay am maire bu dund ak ñun si ndox mi mu ngi fi door a am guleet maire dañ daan fees dell ñu sonn bëgg leen ndox nga suñu ne kër gee fee ndox mu daa dugg tey daraan dugg ba suñu kër yi ak oto yi mu ngi fi door a am guleet nag. surtout maire yi da daan nañ leen gis waaye daaw ñu gis maire yi waaye ñun ñu door a gis maire moom ñu ngi koy door a gis li ma wax rek laay waxaat bu ko kenn ak si kaw na wàcc si suuf xam li xew ci dëkk bi dund ak waa dëkk bi waaye bu waree wàcc ñu ne ka jaru ka defar ne fépp baax na koo gis mu daanu fépp baax na moo ko daaneel na wàcc si suuf xam li xew ci dëkk bi defar dëkk bi ñun ñoo ngi si ginnaawam kuy defar daal ñu ngi sa ginnaaw parce que am ñu lu dul dëkk bi kuy defar dëkk bi rek ñu ngi sa ginnaaw. boo fi jógee ñu ne ay la yéwén mas ngaa def lii kon nag teg ko ci yoonu siraatal mustaqiima toppatool ñu sunu Kër Massar gi nag ñun lu yeewunu danoo dëkk sunuy kër a fi ne nga toppatool ñu gis nga ruq bee fee boo ñëw nañ maire bi du benn du ñaar pour ngeen defal ñu ko woo kuñ leen ko di waa service d'hygiène kon boo gën leen cee jàpp gën a def ba mu baax kenn mënul lépp nag yàlla mën lépp waaye nag ñu ñuy jéem rek en plus di leen ñaanal ngeen góorgóorlu yal na yàlla jàppale leen dolli xéewal yi barke Cheikh Mouhamad Fadal barke Seydi Babacar Si yàlla bu yàlla tas yaakaar góorgóorlu leen rek dina baax ñun daal bu lii dañee suñu titre la bul fii baaxee suñu titre la c'est parce que fii rek la ñu am kon boog yokk ba yëg ko rek ñu gën a góorgóorlu ñun ñëpp